jariñu TV jariñu Sénégal seen bi len di jox xibaari woor ci tang tang ba jeur ngeen jeuf fam bokk internet yu ñu tam tan ñu ñu tewlu suñu seen jeriñu ci fi jeriñu segal la seen bi ngeen tam di fi tatani ay xibar dal le nak jamm ci xibar bu nouvelle rek lañu daldi wax jëm ci mbir njital passef les patriotes Ousmane Sonko mu mel di ko dekk ganna ba nga xamanteni moy mandataire bi rek di ayib dafe ma nga lon taxaw rek ngir daldi jot ci li nga xamanteni mom modi fils yu Ousmane Sonko ngir rek ñu daldi koy mëna prene mu daldi bokk ci li nga xamanteni rek mom modi élection présidentielle yu atum 2024 mu mel ni gannaaw lore rek ba tay rek jurugul lem di won rek mom Ousmane Sonko dal di ne jot li nga xamanteni mom moy fils de prénation waye nak ñay dal di xam la ni dal di ne déposer fofé ci conseil constitutionnel mo melni correct gannaaw ba nga xamanteni rek dal di nañ ko koy baña jox waye dal mom mi di njital parce que les patriotes Ousmane Sonko juge bi di ayib dafé joxe ndigal rek ngir ñu dal di koy delu wat ci liste waye tamit tribunal bu Dakar tamit dal di jaarat fofilé mo melni correct mom mi dal dal di ne déposer fofé ci conseil constitutionnel ngir rek dal di mëna participer ci li nga xamanteni rek mom modi élection présidentielle atum 2024 mu nek nak lo xamanteni rek ab novel bu neex la rek dal di jëm ci nga xamanteni rek ñom ñodi patriote yi nga xamanteni rek dañuy dal di safo ki nga xamanteni rek mom modi njital passef les patriotes Ousmane Sonko waye tamit ak ki nga xamanteni rek mom modi Bassirou Diomaye Faye mom tamit mu melni correct ci nga xamanteni rek dal di nañuy déposer senu candidature fofé ci conseil constitutionnel mom rek dal dina cey bokku mu nek nak lo xamanteni rek ab xibar la bo xam dal dina wad nga xamanteni rek mom président Ousmane Sonko rek dal dina def li nga xamanteni mom moy ab déposer fofé ci conseil constitutionnel li mo gënalna feuss way len di abonner té émi vidéo té diko partager jangeen jëf ci and bék jëriñu TV jëriñu Sénégal jëriñu TV jëriñu Sénégal seen bi len di jox xibaari woor ci tang tang ba.